الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وعلى من سلك سبيلهم إلى يوم الدين اللهم اجعلنا منهم أما بعد أيها الإخوة أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله والتزام تعاليم الكتاب والسنة فبهما ننال سعادة الدارين الدنيا والآخرة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعصيلا أيها الإخوة نهنئكم على عيد الفطر المبارك تقبل الله منا ومنكم صيامنا وقيامنا ودعواتنا وأذكارنا وتلاواتنا لكتابه العزيز بكي نغي سانت يالا سبحانه وتعالى نغي جولي تي نين دي مبنديف دي سونو يوننت صلى الله عليه وسلم نغي نيانال واكرم يو باخ يي اك صحابام يو تدي اك كيب كو خامني ميغي غور غول تي سنام yalla no ci yalla bolé bokay ñu ngi denk suñu bop di len denk fuñu mëna nek ñu takko ragal yalla fuñu mëna nek ñu teŋku ci jangale alquran ak sunna ndax ci ñom ñaar rek lañuy amé taxé adina ak alakhirah yalla nuko yalla yombalal kon ginaaw lool yeen mbokk yi ñu ngi len di ndokkel ci besu korité bi ñu ngi talal suñu lox suñu borom di wax yalla nu yalla nangul nangul len sunu koor ak sunu nafila guddi sunu ñaan sunu zikr sunu wird sunu jang bi ñuy jang tere yalla bu tedd bi yoy yeb yalla nuko yalla nangul ayuha al ikhwa fal yawma eidul fitr al mubarak kama qulna anifan tatazakkaruna ma'i laqad bada'na siyam ramadan في السبت الموافق اثنين من شهر أبريل لأن الهلال ظهر مساء الجمعة في واحد أبريل في عدة أماكن في السنغال فإذا تتبعنا ذلك يكون السبت 30 أبريل يوم التاسع والعشرين من شهر رمضان فقمنا بالواجب بتفقد الهلال فثبت أنه ظهر في عدة أماكن في الدولة السنغالية بقي تيلا بس كوريتا تلوير تشاريا بونغين فاتليكو samedi lañu tambali won wéru koor muy ñaari fan ci avril liko waral moy bo delo ci ginaaw aljuma bi ci ngone la wér wi feñ ci bërepp yu bëri ci biir sénégal ma tay ñu tambali samedi tek ko yitt ci sharia lolu boko topé samedi dembu moy nak 29 ñu défaat li ñu sharia sante moy ñu farlu ci geustu wër wi mu saxne wër wi feñ na ci biir réewum sénégal ci diwanu kaolax fu ñuy wax tay ba bitéyen xamna dekk bobu dekku ñi sante bitéy la ñu bari gis nañ ko fa baambe ak diwanam ñu bari gis nañ ko fa bo génné sénégal mali gi ñu bari gis nañ ko fa ci dekk yu bari kon nak li ñu yonent bi jangalon sallallahu alaihi wasallam moy bu ngeen demé ba juroom ñent geestu len bu ngeen gisé wori len bu ngeen gisul fen matali len kon alhamdullah gis nañ waxa tay moy besu korité ci sénégal ndax wa sénégal gis nañ ko dembu moy mbir mu am solo nak mo xamne day dindi tuuma wa ndax ñi dess
cili yalla jangal cili yonent bi jangale won dembu ni mu jangale l'islam bi ñi ci moy dañ leen di tuumal ne wa arab saoudi ñoy seeni serigne daño gëm rek di top ñoñu luñu def ñu def kon li woné na né lolu amut xana kay daño dajé ak mom ci sunna yonent bi julli dé bako bok kuko appliquer rek nga dajé ak samoro kuko bayyi ñu texaliko aram sawirit lamuy doxal ci rewam moy xaar ba mu feñ ci bir rewam motay ñom geestu nañ ko ci bir arab saoudi yeb ci region yi amuñu fenn fuñu fuñ ko gis ñu ne kon kon ñom dañuy matal fanwer motax tay moy lañu matal fanwer ñu julli suba ñun wa senegal gëmuñu rek ne aïcha nañ def non dedet dañu ne ñun nit dañuy geestu dembu moy suñu 29 yalla def ñu gis mi ngo ñun nit ñu def liñu sariya sante li lu am solo le day dindi tuuma ñu xamne imam julidi moy alquran ak sunna buñ ci dajé rek ñu benno sa yuñ ci dajewul ci lañuy dund li nga xamne ñun ñepp metti lañu moy tekkaliko bo xamne kenn xamul ni mu toll kon biñu xolé ñu gis ne wër wi feñ na kon yef yaangi nonu ayyuha alikhwa ba'da zalik ayyuha alikhwa fa min almu'sifi jiddan ومن العار جدا ان هناك من يعتبر نفسه من المسلمين ومن العلماء وينتمي الى اسره دينيه معروفه في الدوله ومع ذلك اعلن بلا خجل أعلن طعن الإمام البخاري وكتابه الصحيح والإمام المسلم وكتابه الصحيح وغيرهم من الذين هم الذين حرروا أمهات السنن كتاب البخاري الذي جمع فيه هذا الإمام السنة الصحيحة المطهرة نعم بقي جناو بينو خملين تيل جلي وانت دفع ملو تيس تي خل لو رسل لول تي ريوم سنغال امنا بين واي jappena bopam julit la jappena bopam ci borom xam xam yi la bok mi ngi bok ci fami buñu xam ci l'islam mi ngo ak lolu yeb rusul yekati kaddom ci media yi di ngagne imam al-bukhari di ngagne terem ak imam terem bobu mo dajale sunna yonent bi buñu seg mu wer keun nga xamle lolu imam al-bukhari limu def day dolel li yalla ne man ma wacce al-quran ak sunna te ma koy garder yalla ci katanam ak ci dogalam outil yoy moy garder dinem bi mo bok na ci outil yoy al-imam al-bukhari Imam Bukhari joxoñul bopam joxoñul famem dafa taxaw nek jaamu sunna yonent bi seggat ko bamu set wicc borom xam xam yi geeju ci sunna yonent bi nangul ko lolu mu samp terem bi nga xamne lu wër lek luñu segg lañ ci tagu mo ci nek ak ñom muslim ak ñeneen ñi ñu dencal sunna yonent nga xamne kep kuy pratiquer l'islam ci lolu ngay delu waji bok ci fami buñu xam ci dina warona bok ci ñi défendre l'islam mo xeyne bukhari li ci biram le bay fan la wallahi wa karam andu ñaw mom ci lool sen fami tay rek ci suba ma ngi deglu kenn ci famem ku am xam xam ku siiw moy waxtane dina suba tel sa bu waxe lu am solo rek mu référé wo ci Imam al-Bukhari
bu waxe lu am saw rek mo ne li hadith bi hadith bu wer la imam al bukhari moko netti kon ki andul ak waji ne imam bukhari li ci nek yeb ay fan mi ngok ayyuhal ikhwa fassulna mislul qur'an fi kawniha wahyan min allah min haythul ma'na يقول تعالى في كتابه العزيز وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى سننك بو سل بو وير دا فا ملني القران دا ماكاي ليرال دا يالا كات نينا تي القران يوننت بي صلى الله عليه وسلم دو واخ تي بانيهو بكانم لو مولين واخ رك تي مان لا جوغي موي قران موي حديث lumu len wax rek ci man la joge ni ngok waw was sunna ayyuhal ikhwa hujjatun wa masdarun tashri'i islami yaqulu ta'ala wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu sunna delu kayla sukkandiku wayla layla mi ngo ba lo jef ci diina ñu ne la foko tek nga delu ci sunna waw lolu yalla moko wax yalla mo ne lepp lu leen yonent bi indi leen indil jël leen mo xam alquran la mo xam sunna la lepp lu melu mu leen téré na ngeen ko bayyi mo xam alquran mo xam sunna la ñom ñaar ben lañu kenn manu leen tekkale lolu motax sunna yonent bi mo ñuy leralal alquran ndax budul won sunna ni ñuy julle tisba yene kabar jang fatiha tek ci sar jak japp om sabbal siggi sabbal sujood sabbal togaat sabbal sujood sabbal togaat togu noppolu jog detail yoy do ko gis ci alquran sunna mo koy wone bata yalla salam subhanahu wa ta'ala ne yonent bi ma wacce ci wa alquran ngir nga leralal len li wacce ci ñoo lolu moy hadith yonent bi mom moy leral tere bi lepp lu yalla wacce ne def len li yonent bi dafa ñukoy jotali ba pare sallallahu alaihi wasallam wone ñu naka lañ koy defé lepp lu yalla wacce ci alquran mo ne wax len li yonent bi dafa ñukoy jotali wax ñu naka lañ koy waxe lepp lu wacc yalla yalla ne fas leen li yonent bi jot li ñuko salasam wax ñu ñu koy fasé kon sunna mo leral alquran kon ñom ñaar kenn manu leen tekkali kon bo jame sunna rek yaangi jamaale alquran duggu nga nak ci musiba bu reuy lolu motax ayyuhal ikhwa فكل من طعن في الحديث النبوي او كل من طعن على الحديث النبوي الصحيح فقد طعن في رسول الله وفي الصحابه وغيرهم من الرواة الثقات مثل الامام البخاري وامام مسلم وغيرهم مبك يكون كيب كو جام حديث يونس بن باغ عيبالكو كوم ني واجي عيبال لي نك سي صحيح البخاري mone lepp fen la subhanallah ku jam hadisi rek na nga xamne yaangi jam yonent tax moko wax yaangi aybal yonent bone hadis yeb du deug moy joxoj nga yonent bi ne ko li nga wax du deug subhanallah maangi balu yalla sama lamine bi koy netti waw mi ngo aybal nga sahaba yi nga xamne buñu joté tay diine sahaba yi ñoko jele ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam muy ay hadith ak ay qur'an ñu jotali ñuko kon ñoomit jam nga len ne nga len ñoomit dañuy fe ndax bukhari hadith bu fa ne day ne hadith bi diw momako wax diw bobu nek ku ñu xam ci kan fore hadith diw bi diw momako wax nonu la koy jappé ba mu ag ci yonent bi sallallahu alaihi wasallam kon bone la fa nek ci ay wax fen ay fen la wax nga yonent bi lu graw lolou an mbolem netali kat yi ñi bok ci sahaba yi
tabi'una atba' tabi'ina ba ci téré yi nga xamné ñom lañu saxal fofu lañu saxal sunna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam kon nak ku def lolu ay bal nga alquran yit laqad ta'ana fil quran al karim li'anna hafazat as sunna wa ruwataha hum hafazatul quran wa naqalatuhu qala sallallahu alayhi wasallam ala inni utitul kitaba wa mithluhu ma'a ala yushaku rajulun shab'an ala arikatihi yaqulu alaykum bihadha alquran fama wajadtum fihi min halalin fahilluhu wama wajadtum fihi min haramin faharrimuhu ala wa inna ma harrama rasulullah sallallahu alaihi wasallam mithlu ma harrama allah akhrajahu at-tirmidhi wa ibn majah wa sahhahahu al-albani mbok yi ku jam ni jam nga alquran it ndax yeb ci ben ki la genn waaw jam nga yeen ni mokal alquran ak sunna yeb jotali ko waaw ñooñu niñu mokale hadith nonu lañu mokale alquran diko jotalante a xol la ñonante mi nga wax lu yeene lo xamne day dal ci waji yonante ba nga wax ci hadith bu wer moone man mi yonante bi jox nañ ma alquran ak lu melni mom andak mom moy sunna ak hadisi wante dina am melokan bi day woné waji kilifa la ku am rer la amna alal mi ngo yonent bi neena wante dina am wajo xamné dina rer ba sour kon amna dépense mo jamu wéru ci toga yu noy njowan ah mi ngi non ba parana muy nan hadith tag len ko fele doylu len alquran rek lumu aramal aramal len lumu daganal daganal len ngeen yam fa kep nak yonent bi ba jahalul wax de mo ne wante nak ma ngi xamle man mi di yonent bi lepp luma daganal de nga ak lepp luma aramal dafa melni li dafa melni li dagan li aram li nek ci alquran benal alquran bu aramale daganal manit ma aramal daganal ci sama sunna ben nala duñu tekkaliko kon yonent bi tontu na dembu kep ku ñew ci jamono yor taxaway ki nak ci la bok fi julli di sukkandiku di sunna yonent bi neena lepp ay fen ay tax subhanallah subhanallah mi ngo kon yalla nañu yalla may deg ak top yalla nañu yalla may deg ak top yalla bu shaytané man xéet mi ngo fokk borom xam xam yi taxawat deugër shaytané borom xam xam lay som ko xamné ay junni junni ñoko top bu nermelo ay junni junni dal di nermel walé yalla na yalla jappalé xéet bi aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum Allahu akbar Allahu akbar لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وعسيلا أيها الإخوة فمن استهدف الصحيحين بالطعن فقد طعن جميع مصادر الحديث وأنكر السنة بذلك فهو هدم دينه هناك من يقول فهو قد هدم الدين ولكن قد هدم دينه وأوقع نفسه في الهلاك فنوصيه بالتوبة قبل فوات الأوان فهذا الطعن لا ينقص من قيمة الصحيحين وإنما يكشف عن حقيقة هذا الرجل ويدرجه في سلك الذين azharu adawatahum lis sunna al mutahhar bokey ñu ngi sante yalla
di julli ci yonentibi sallallahu alaihi wasallam kep ko xamne joxoñ nga aj sahihul bukhari ak muslim nga jam len aybal len kon melna ni aybal nga mbollem reference yi julli di waw mbollem hadith yi weddi nga len waw mi ngi nonu lolou nak amna ñuy naan yaangi mab diine bi dedet yaangi mab sa diine yaangi daanel sa bop ci alkane kon koku ñu ngoy denk mu tuub bala waxtu tuub di wess ñu ngoy denk mu tuub bala waxtu tuub di dess di wess kon jambi du wañi dara ci téré bobu di sahih al-bukhari dedet du wañi dara ci sahih muslim du wañi hadith yu wër yi nga xamne ci la xeen wi di wëru wante lan lay def day feñal waji jël taxaway bi day feñal mom moy kan donte kon ne mi ngi askono ci fami bu baax day feñal mom moy kan waw de koy duggal ci liste ñoñe nga xamne feñ nañu ci jamono feñal seenu nonel ci sunna yonnati bi sallallahu alayhi wasallam ñu koy ñaanal yalla yalna yalla wëlbeuti xolam ba mu delu wat ci deug mu tuub bala jamono yi tuub di wess Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahi alhamd rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين Yeah.